auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sant yàlla julli ci sangub sang yi Seydina Mohamed sant suñu ñaari waajur sant suñu wasila Cheikhul Khadim di leen nuyu bu baax di leen ziyaare te di leen baalu àq tey jii nag saa soo ñu gisee ci jotaay bi nga xam ne toog nañ fi ñu ngi ci koor 2023 nekk ñaari fan ci weeru koor di waxtu weeru sell weeru ngëneel waaye weer wi nag bu jotee ku ci nekk xam na weeru koor na mu baaxee la ca nekk yëpp waaye ñun yoonu murit daa am loo xam ne dafa nekk ci ñun weeru koor ndax bu weeru koor yu feeñi xel yëpp dafay màcc jëm ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mi nga xam ne mooy lamp bi liitar yoon wi ba ku ci nekk man ca nit ba egsi ca tey ñu toog ci jotaay bi nag suñu waajur suñu xarit suñu lépp muy Serigne Cheikh Fall moom Serigne Andi Fall Mbawor nekk kenn koo xam ne ay at a ngi nii ñu koy fekk ci bërëb bi muy waxtaan ak ñun di ñu ñaax ndax at mu jot rek ba sëñ Cheikh Fall dénkaane ak ñun dénkaane loolu buñ ci sukkandikoo ba weer wi dellusiwaat mën na noo bañ a juum ndax dañuy xel ci yàlla yonent bi Cheikh Ibrahima Fall di ñu wax mag ñi ni ñu doon toppante susuma ñun ndaw ñi ak jigéen ñi nag li ñu war a gën a góorgóorlu mooy kilifa ka jiitu ci kër nga jox ko cër ka ca topp buñ ca tënkoo njuumte war na bañ a am te bu ñu tënkoo ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi xool ni ñu jiitalee sëñ Cheikh Modou Mbenda di ko ñaanal yan bi yàlla oyof toy ci ko waaye nag duñu bàyyi mukk di ñaanal kenn ci ñun muy sëñ Cheikh Jëmb Fall ndax wax dëgg yàlla Fall sang dañ daan doon ay tout tànk di ko fekk Mbàkke gi di boobu door ci yëf yi mu ñu doon ji ñaan sëñ Cheikh Jëmb yan yokk ay leer waaye nag mu bàyyi ñoo njaboot goo xam ne fonk nañ ñu jox nañ ñu cër ndax tur wi nga xam ne moom lañu suñuy waaju dippee muy soxna jaara sëñ Cheikh mii nag nekk kenn ci ñun mënuñu sori ci moom ñoo fekk ko fii ci jotaay bi ñu waxtaan ak ñun ci ñaax bi ñuy ñaax chaque année ci koor gi ñu fekk fi taal bi yëpp di ko fi fekk kon sëñ Alsaan nga ànd ak ñun ñu dikk ci sëñ Cheikh Fall barkeelu ci kàddoom luñ ci dégg tamit ñu wan ci amee ak jàngan ngir bu ëllëgee mu mën ñoo gunge ci lépp loo xam ne ñu ngi ciy dem ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi ñu daan soxla ci yow nga diñu ko def at mu jot Fall loolu rek leen sàkkuwaat a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim saddid lisaani nawir janaani safil amaani wasit baraay sasata day rek li xotta may rafal tak fi jawar liman yuraay anqi siyaali min ad-dalaali wa bil alaali xal siraay xini hitaaba xul bil kitaab wa xul mataab yasiraay yaa xayra rabbi xayra mu rabbi tay taxal bi maatati jaay salli wa sallim ala mutamim kul yasim bil intaay allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi xadim wa ummati wa sallam taslim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu ci seen tur ak seen sant di nuyu mboolem équipe yi nga àndal di leen gërëm di leen sant ci seen i taxawaay wax ji moom daanaka lañ leen daan wax lañ leen di waxaat rek liggéeyal Cheikh Ibrahima moom moog ñi li gaa yi def ci jumaa jaayam liñ noddoon ci fajar moom la ñuy defaat tisbaar moom la ñuy def takkusaan moom la ñuy timis moom la ñuy def gee xam na ñu ñor yor cawarte sax di ci raxi fanaan ne naa fi la Cheikh Ibrahima liggéeyal ko doo ngay yoon wi gëm sëñ Touba gëm Cheikh Ibrahima nangu ndigalam nangu koo liggéey te sëñ Cheikh Ibrahima sëñ Touba doo nga la gëm dama leen yàlla yonante bi ba yàlla ne alastu bi rabbikum bañ ne bàllee ba noppi yonent bi daa jébbalu ci moom Cheikh Ibrahima daa am ko ko ne man ne bi mu nekkee ci biirum ndeyam juróom-ñaari weeram la jébbalu Cheikh Ibrahima ne ko yéex ngaa jébbalu mu ne ko yow kañ nga ko def mu ne ko man de ba yàlla ne alastu bi rabbikum yonent bi jébbalu ci yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ne sëñ Bamba jébbalu ci yonent bi ci laa jébbalu ci sëñ Touba ne ko man Mbàkke bakku bukki mbeng ni yax bi yeme laa leen yemale topp ci sant ndax ba may ànd ak sëñ Touba ndey ak baay amul boobu sant di am loolu nag moo dig taali bi léegi nag ku ca bëgg waman tabi bi sànni ilay mi diine la alxuraan gaa yu baax yi daal porte ouverte bi ma leen ubbi leen jàll nañu fekk bis fi taxaw gën ku ci jaar danaa la ubbil nga jàll kon nag ca dox beeg doxin beeg ca dox bi ca dese waaye yàlla tëjuti buntam yéen ci seen i wax sax damay dégg ngeen naan yàlla du tëj buntu firi du tëj palanteer waaw yàlla moom fépp moo ubbi ko waaw kay li nga xam ne moom nga ñuy dénk at mu jot dañuy dikk nga dénk ñu dara ñu cay jàpp ba dellusiwaat fekk la fi Fall ngeen dénkaane ngay jox ndaw ñi jamono ji ñu jaxasoo ni nu mel dénkaane yi de weesuwut bëgg ñëpp jaar sax ci jub jaar ci taal bi nangu ndigal moytu tere yi lu ñuy tere lu ne moom dañ sëñ mag bi daa wax ne yàlla fabut musiba teg ci kaw kenn xéewal yëpp da ko fa daa defi santaaneem defi tereem xéewal yëpp yiw yëpp mu yeewi leen bu guddee ñuy far ci xuri ndigal yi kuñ fa dajal defal sa mbir musiba yëpp mu boole leen ci xuri tere ya kuñ fa dajal asan laaw mi naa kon nag ku ci bëgg ci xéewal yi da ngay aw ci yoon wu jub bi ku ci bëgg a mucc ci tere yi da nga ko fi bàyyi waaw waaye fi ne maanaam dëkk ci tooñ dëkk ci mucc mënta am
fokk lu man sàmm ani rasaayili fee nu yafturu bil falaay dañ ne ku woor caay-caay yi daal doge ngëneel yi waaye bëgg a jubóog rabba ba noppi taxaw riba mënta ànd ku ci ne rëbës foog nga dem rëbës da ngeen koy moytu rek te seetaane wàlli yaa nag ca lu dul dëgg du ndigal sëñ bi du farata moo dul dëgg ndax gunóor jëneerub guddi doon ne sama gunóori tool doo nga ci dem fokk mu jàppale gunóor bu ko taxaw du la jóg kuy seeta daal da ngay seeta lu baax kuy wàll ji wàll ci lu baax ndax li sëñ bi tere àndandoo ko ku jubut daa wax ne dama leen naan loolu sëñ bi ne de wala wàcce ni boobu ma jàll saxaaw jataa wooy taxe di di leen ko moytu jataay wooy taxe di dama leen man yomb naa seet fii ne ramas bi bu jógee nii buñ dem fekk yàmbaaji jolli kuñ fa fekk tuxuma woon du la tee dem da ngay bañ a jaxasoog ñooñi kilifa ñi war a digle di digle bu baax xam nga wax ca suuf moom bu jëriñu da nga war a wax ci kaw bu jekkee ba bëy yëpp naan na sàmm si lijjanti booba sàmm saa ngi am heure na sàmm si wax jërëjëf yàgg fii loolu Fall yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen jàkkaarloo ak ñun ci kàddu naan maa ngi ci ànd ak Alassane Sané ci kàddu gi Soxna Jaara li ñu jëlee sunu baay mi ngi nii saa su nekk rek dañ ciy tënk ba dellusiwaat kon nag ñaan suñu borom ñu la fi fekk Fall at mu ne yàlla guddal sa fan ci barke Serigne Touba jërëjëf Fall jërëjëf. ñu nuyu la baax soxna si ziyaare la tey jii ñu ñëw fekk la fii ci waañu sëñ Aliou Fall sëñ Cheikh Fall Mbawar mu sëñ Aliou Fall Mbawar nekk kenn koo xam ne bàyyi la ci ñun ak ñaanam bi ñu topp ñu fekk la fii waañu tey ban taxawaay la ak nag ndax coppeeku am na wala ni meloon la mel. waaw soxna Maam Jaara ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay yu bëree bëri di wax ne waañu moom macha allah soppeeku gi moom du am ndax li nekkoon démb rek ci la nekkaat ba tey mooy jëfe ndigal rek di bàyyi tere waaw fas yéene daal ñaan yàlla di ko yàgg a fekke nañ ci taxawee ci commencement bi tàmbaliment bi noonu lañ koy defal ba weer wi jeex tàkk ñu togg añub korité bi daal di delluwaat ci yitte mu nekk loo xam ne lu neex la ndax di gisante bi ak nammante bi ak programme bi nga xam ne ni ngeen di doxee ndax waañ yi ku ne ak sa waañ la wala nu mu demee ndax da ngay dikk ñu ne jëriñ moo nekk fii jëriñ moo nekk fii. waaw fii nga nekk nii moom fii nga nekk nii di wax ak man fii suñu jëwriñ soxna Faat Jeng la waaye yàlla daa dogal nag soxna Magu Jóob mi moo fi nekk ndax moom day mag te wéradi xaw a kii waaye wax dëgg yàlla sant yàlla rek ndax ñi fi nekk ñëpp ay jàmbaar lañ kenn ku ci nekk sa yéene boo sañoon tey waañ wi sa morom du def yaay def lépp waaw ñun noonu suñu waañ moom wax dëgg yàlla amuñu ci benn jafe-jafe xanaa sant yàlla sant yonent bi sant Serigne Touba sant maam Cheikh Ibra sant borom Mbawar waaye sant njiit yi nga xam ne ñoom lañ topp ci ñoom muy soxna Fat Dieng ak soxna Magu Jóob mi nga xam ne moom la ñu booleel wax dëgg yàlla fii moom amuñu benn problème waaw. loolu mënoo si Cheikh Fall. ah kooku moom boo ñu laajee ci moom dañ ciy sawar xanaa di ko ñaanal wér ak yàgg fi ndax suñ jëwriñ la joo xam ne Fall ñun ci moom la ñuy roy ndax fullaam ak faydaam ak dignitéem ak bëgg maam Cheikh Ibra Fall di ko liggéeyal nag waxtu wu ne kooku moom yaakaar naa boo ñu ci laajee géej la ba dañuy suñu xol day sedd ba duñ ci mën a wax sax barke sëñ Touba waaw. ñu lay jaajëfal soxna Fall. waaw soxna Jaara xanaa di la jaajëfal rek di jaajëfal sëñ Alsaan mi di ñaan ñu yàgg koo teewe nag ndax yàgg ngeen ñu fee fekk te saa su ne foo nekk di nga ñu wër ba gis ñu kon loolee dañuy ñaan mu yàgg ñu dem ba lii ngay def nii say doom di ko def barke Serigne Touba xale yi ndaw yi nga xam ne ñoo dugg ci métier mi yàlla yàggal leen fi wéral leen ñu dem ñoo am ci lu kawe seen njort waaye sant nañ bu baax a baax waaw sant jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw ñëpp ndax ñoom ñëpp a jàmbaare. tey ñaata mbana ngeen taal. ah ñun de wax dëgg yàlla mbana yi moom boo ko dee wàññi ndax de liñ taal fii ci biir kër gi liñ taal fii ci wana yi bokkut ak la nekk ca biir kër gee kon maanaam lim bi moom man duma ko mën a xam ñaari waañ lay doon ndax liñ taal fii ci wana wi ci biir wana wi bokkut ak lañ taal ca biir kër gi ak super bee consort kon moom yemukaay bi moom man mënuma koo xam man damaa xam tàmbaliment bi waaye jeextal gi moom mënuma koo xam waaw kay jërëjëf Seck. yaay ñu nuyu la ziare la fekk la fii ci waañu sëñ Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar ñu fekk la ci waañ yi tey taxawaay bi ndax nim daan mel la daan mel ak da ngeen a yokk taxawaay bi waaw. waaw kon soxna si ma di la delloo siyaar rek nuy sant rek di gërëm sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar mu sëriñ Aliou Fall Mbawar nun sunu wasiba mooy sëñ Cheikh Fall Mbawar bu koor gi xasee ñëw moom amatuñu fenn soxla muy guddi muy bëccëg noo ngi fii ci waañ wi bu nu soxlaa rek bàyyi nañ suñu yitte yëpp taxawaayu waañ wi nag moom mi ngi nii rek Baye Fall yi moom lañ daan def lu ne dañoo gën a yokk laxasaay gi waaye du deltu gannaaw
noo ngi sant nag di gërëm rek sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar di gërëm sëriñ Assane Fall rakkam ja nekk ca àjjana si daw si liir ndax moo ñu booleeg sëriñ Cheikh Fall Mbawar nag ci waañam wii ñu taxawee fi taxawaayu sëriñ Assane Fall di jëwriñam di sëriñ Cheikh Fall mu ndaw mi ñu duppee borom Mbawar nu koy sant di ko ñaanal taxawaayam yàgg ci barkeb sëriñ Ali Fall Mbawar barkeb sëriñ Assane noo ngi lay di gërëm nag yéen waa rajo bi di leen wax ne li ngeen def lu rafet la lu jekk la ndax sëriñ Touba bu soxlaa maam Seera Fall taxaw ci fu ngeen toll war yéen it ngeen di ñëw ci ñun sant ak ngërëm rek ñu leen koy delloo jërë leen jëf nekk leen ci jàmm. jëf yaay ba do fekk at mu jël ci bak sëriñ Touba ñu topp ci waar wi ñu ngi fii ci waañum sëñ Cheikh Fall Mbawar fekk fii soxna maam Fatou Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Ali Fall Mbawar ñu xam ne wax dëgg yàlla sëñ Cheikh njabootam gépp dañoo tegu ci toppante ak bëgg Cheikh Raay Fall ak sëriñ Touba ñu fekk ko fii ci waañ mu togg suñu yaay ju baax ji ñu bàyyi ko mu sànni ci kàddu ndog yi tey waajtaayu naka ngeen ko jëlee ak yan ngay ñaax ndaw yi nga xam ne ñi ngi ci kër yi naka lañ war a doxee. waaw auzu billahi mina seytaani rajim di julli ci yonent bi di sant Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di kontaan bu baax rek ci ndog yi laaj leen nga ma lu ma sawar ndax ndog yi moom liggéey Sëñ Tuubaa la te liggéey Sëñ Tuubaa moom suñuy xol ko bëgg kon moo tax duñ ci sonn benn yoon. na ngay wax ndaw ji ndax ren jamono ji da ngay gis mu soppeeku yow nga nekk yaay ba pare nekk ndaw ñu baal ñu ci kàddu waaye gis gan lan nga ñuy ñaax ci naka lan war a dox ci kër kilifa yi ak lan moo war a nekk suñu rôle. jamono de soppeeku nit ñee soppeeku ndax nit ñi moom fa lu baax daan ne ba ndëgëni si soo demee ma nga fa ndaw nag moom bu bëggee gudd fan te wér day nangu ndigal di bàyyi tere na ci jub daal saa boo ko defee rek moom baye boo nga tëdd te nelaw te xam ni mucc nga ci yu bëri ndax jub mooy tax a mucc waaw. ndogu yi damay gis waañ yi da ngay dem ñu woñ la waañu mag bi naka ngeen koy defee ba waañ. waaw waañ yi li ko tax ñu koy def noonu day am waañu mag boo xamante ni fa la daayira yëpp nekk di togg mu amaat nag yeneen waañ yu ndaw yoo xam ni kenn ku ne fa ngay togg say yokk di ko def ndax àdduna moom ku yokkut ku ne da ngaa wàññeeku te ñun dañoo bëgg di yokk ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom kenn ku ne suñuy xol ko nangu moo tax kenn ku ne da ngay ñàkk bëgg sa alal loo ci def moo tax kenn ku ne di berki sa ruq ay yokk ki bagage yoo xam ne day tax mu gën a rafet bool yi gën a fees ndax ñun moom ma bool yi fees suñuy xol sedd bool yi gàtt ñu mer kon dañoo bëgg bool yi di fees orne yi di rafet moo tax fenn fu ne waaye di fa ber ci asruqam di defar ngir bëgg ñi ñëpp kontaan loolu kese lañ ko jubloo. jërëjëf Fale yàlla ñu la fi fekk at mu ne. waaw amiin di leen ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou sa borom guddal fanam te wéral cëram di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbène Fall di ko ñaanal sëñ Cheikh Fall Mbawar sama waajur bi mu dund lool te wér di ko ñaanal sama rakk yi ak sama mag yi di ñaan nag Baye Fall yëpp am xéewal am wér am gudd fan nag Baye Fall moom xéewal ak gudd fan ak wér a ko jik suñuy poos na dis gan nañu mën a liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh la ndax ñun bu suñuy poos diisee xolub jox Sëñ Tuubaa moom am nañ ko kon poos yi na fees dell ñu jox Sëñ Tuubaa loolu kese lañ bëgg. jërëjëf Fall jërëjëf ñu ngi lay nuyu baax yaay di la ziara fekk la fii ci waañu soxna Njaxat Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ dénk Sëñ Cheikh Fall Mbawar ñu fekk la ci waañu naka ngeen ko organisé. kon salaamaaleykum ñuy nuyoo ci kàddu soxna Njaxat doomi jàmbaar ji Baye Fall bi nga xam ne tubaarkalla moom la ñuy àndal waañ bi di ko liggéey ba weer wi jeex ca dara du ci tag ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ku wér ñu nekk feek suñuy jëwriñ di soxna Amsatu Jeng di soxna sëñ bi ak soxna Ndey Jóob di suñu jëwriñ nekk ci biir waañ wi soxna Njaxat Mbàkke di suñu kilifa di suñu Seex Blaat di suñu Seex Ibrahima Fall nekk ci waañ wi di ko bokk ak nun tubaarkalla léegi la jóge ci waañ wi bu ñu xool ñoo ngi moom koy ànd bu ñuy liggéey ñoo ngi moom koy ànd mu doon Baye Fall rek ñu di ko ñaanal téeméeri at sans ordonnance di ko ñaan yal nañ ko yàgg taxaw yal nañ ko yàgg a dox waañ wii bu ñu ko xisee ba tàmbali tubaarkalla day teg seesam ba ne coow du fi am xuloo du fi am daana di fi am jàmm rek ak kaf ak ree noo ngi koy ñaanal téeméeri at yal na yàgg ca sax mu yàgg koo jiite ñu yàgg koo ànd ak moom di ko ànd ak jëwriñ yu baax yi nga xam ne tubaarkalla ay Baye Fall lañu di ay soxna yu baax di soxna yu sell bu nuy rosi ñoo ñuy jàppale di nu wan yoon wi muy soxna Amsatu Jeng soxna Ndey Jóob kenn du ci jàdd nit ñi nekk ci seen ginnaaw noo ngi fas yéene ànd ak yéen rek ba keroog muy jeex saa bu ngeen nee jóg leen nu jóg saa bu ngeen nee toog leen nu toog du nu sonn du nu taay yoon Seex Ibra kenn du ci taay kon noo ngi laxa saayu fas yéene koo ànd ak yéen ba am téeméeri at sans ordonnance ñuy sant soxna Njaxat
bu baax cant gu amul tàmbali amul fenn fu mu yem ah sëñ Cheikh Fall Mbawar xanaa nangu ndigal laa ko tudde nangu ndigal rek amal faar say njaay ma dégg dem ma boole faari xatikaan keroog njaar ndi nangu ndigal nangoo joxe nangu taalube bëggi taalubeem tubaar kalla mënumaa xóot ci moom lu ma ciy wax rek lu tuuti lay doon di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér wasalaam. asalaamaaleykum. yaay ñu ngi lay nuyu di la ziara fekk la fii ci super bi lu tax super bi. waaw noo ngi lay nuyu te di la fay te di la ziar di la ñaanal jàmm ak xéwal fajo aajo ngir mu jub li waral marmite bi moom depuis jamono sëñ naa àll yi fa lañ ko commencé woon te buñ duggee ci marmite bala kenn dugg ci biir waañ wi da ngay set wecc da nga ànd ak set bala ngaa jóge sa kër da nga jàpp ba set wecc doo ko ñëw ci waañ wi boo ñëwee ci waañ wi it bala ngaa commencé waat dara da nga jàpp ba set wecc doo ko sóobu ci liggéey bi ndax noonu la ko borom waañ wi santaane woon ñu daal woon ko ca sëñ Touba ak Cheikh Rafal ak borom Mbawar ba sëñ Cheikh Fall Mbawar mi toog ñu koy ñaanal gudd fan ko ànd ak wér lool ba lu mel ren bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp mu dund ak jàmm ba njabootam gi aw ko dund ak jàmm ba njabootam gi aw ko ci liggéey yan bi ba yanu. super bi ni ngeen koy toggee ndax moom yeneen yi ñooy bokk wala mooy gën a murite. bokkuñu ndax bokkuñu fu ñu jëm ndax mooy gën a murite mooy li ma la wax léegi ci waañ wi ba marmite bi boole ci kenn dugg jigéen ju yor sobe du ci dugg du ko laal jigéen ju yor póot du ko laal bala ngay dugg ci biir waañ da ngay raxas ba set wecc jàpp ba set wecc am sa fos nag fos ci la nga bëgg ñaan ci la nga bëgg yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall fekk la ci la nga bëgg ndax lépp loo bëgg ci lu baax boo ñëwee ci waañ boo ko fosee ci barke borom Mbawar yàlla dana ko ca may ban ko dalee nekk nag ba nëgëni nag nuy ñaan nag yàlla na yàgg ca sax da koy ñaan mu yàgg ca sax loolu di ñaan sëñ Cheikh Fall Mbawar yàlla na fi yàgg ca wér ak njabootam ak mboole mu jullit ak taaliba yi mu ànd di liggéey ak njabootam yëpp ñu doole santaan nag soxna Njaxate Mbàkke mi itam nag di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér di ko ñaanal lépp loo xam ne moom la bëgg a yéene ci liggéey kër maam bi yàlla may ko mu fekk ko fi xale yi nii ngi leen fekkee ci biir waañ amul xuloo amul xeex amul werante amul dara ñëpp la ñuy liggéey ci ab yar ak teggin ak taalibe ak murit ndax loolu lañ sampee waañ wi loolu la ñu liggéeyee waañ wi te loolu borom santaane jàmm ak salaam rek a fi am loolu rek a fi am waaw loolu daal moom laa amoon ci lu ma ci wax ca nga baal maaq nag wasalaam ak jërëjëf baal leen maaq nag